si ne chaîne télévision bi Al Bouchayfi def na ci liggéey bu ñu bari rafetlu ñu bari rafetlu nañ wallaay ndeysaan loolu la ko defee di nuyu Serigne Babacar Sy Mansour ndax ku ne gàmm sa xel day dem ci Tiwaawan ku ne gàmm sa xel day dem ci Tiwaawan ndax Tiwaawan maam Seydi Hadji Malick bu mu dooree gàmm ak léegi am na ñu ne 1902 la ilaha illallah 1902 ak léegi kooku lii mun a ay at yu bari wax la ko léegi ba tax na gàmm Tiwaawan la ilaha illallah di ñaanal xalifa fi mu yàgg fi lool te man dëgg wér di ñaanal mboolem njabootu maam El Hadji Malick Sy yàlla yàggal leen sunu kanam ndax ñu baax lañu ñu yiw lañ boo déggee ndénkaani yi ñu joxe ci ñuy waaj di ñëw Tiwaawoon nga xam ne ñi ragaluñ seen njaboot ragaluñu seen njaboot ma wax la ko léegi nag ba tax na ñoo ngi ñaan yàlla may nu fekkee gàmm ak jàmm